damay expliquer benn histoire ci l'affaire Adji Sarr nee naa leen lu ma bëggoon wax rek mooy Adji Sarr am na jëkkër ok am na jëkkër bu tudd Serigne Thiaw Serigne Thiaw nag wax naa expliqué naa leen ko am doole la ci caw yi la bokk Thiaw laay Serigne Thiaw laay c'est un dignitaire bu multimilliardaire bu yàgg ànd ak Macky Sall jaar fu bëri Thiaw bi nag da ko changé nee naa leen dafa amoon ay démêlés judiciaires ok mooy jàpp nañ ko Dubaï ci trafic d'or et de diamant jàpp nañ ko Belgique jàpp nañ ko fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire ñetti dëkk yëpp tëdd na ci kaso benn bande la bu am doole am xaalis doon semer terreur Sénégal mu def ci Serigne au lieu de Serigne Thiaw mu def ko Serigne Thiaw wan naa leen kii bi ma leen wax nag mag la ponkal la voilà du xale waaw mooy Serigne Thiaw voilà léegi moom ci boppam mi ngi ñeenti jabaram mu takk Adji Sarr def ko 5e jabar am nañu ne lewul donc da ko doon chifaay rek di ko saasaare da ko may na ko sax jamaa bàgg jamaa may na ko may ko xaalis bu bari doon ko jeune gère addunaam voilà léegi non foog ma utiliser fii nag portable bi loolu mooy problème bi nag quoi c'est dommage c'est vraiment dommage je voulais expliquer ak ay preuves quoi mais j'ai pas tout ici donc dama leen di won Adji Sarr fu mu dugg taal ko en tant que 5e jabar mu xam loolu ci Serigne Thiaw dem nangu mariage bi ñu def mariage suuf autorité yëpp a ngi fa woon nag autorité de la république yëpp ñi ngi fa woon Antoine ñàkk jom ma nga fa woon ca mariage boobu noonu Ismaïla Madior Fall ma nga woon ca mariage boobu noonu autorité ministre de l'énergie bi passé ma nga woon ca ñu bëri ñi nga woon ca mariage bi ok non ba dañ ci gën a expliquer dinañ ci gën a dina parce que bagage yi mi ngi sama portable bi malheureusement mi ngi sama portable bi sinon am na quelques yu ma envoyé avant donc Aïssata Tall Sall mi ngi foon donc bu ñu demee ba nga xam ni Adji Sarr comme dafa sob mu commencé nag waa ji barde mu commencé nekk ne waa ji foog mu fase jabar yi loolu la njëkk commencé liggéey waa ji yambarkile mu jël ay numéro jabaram jox ko Adji Sarr nekk ci hôtel yi di woo jabar waa ji dele saaga ay ndey rek di saaga tey ma nangam taan sa ndey tey nga jóge fi tey nga lii tey nga laa di leen menacé xam nga jigéen nag ak fiir ndaw si ci jabaru waa ji la bokk moo nekkoon 4e femme ndaw si moo nekkoon 4e femme 4e femme Serigne Thiaw Adji Sarr woo ko saago ko ay ndey ne ko nag da nga fiy jógee man dama ñëw pour uufu du ma doon 5e soit 2 wala mais man du ma nekk 5e moom duma ko doon woo ndaw si di ko saaga ndey di ko menacé wax ko ne ko sa jëkkër takk na ma te man munuma wujjeeg yéen ñii 5e ak du ma ko doon donc ndaw si yëg loolu xaar ba jëkkër ji ñëw mu woowaat Adji Sarr di ko saaga ay ndey ndaw si naan day boole jëkkër ji ca lañ ko fasee de dóor ko dóor tuuti ñu rey ko photo yaa ngi nii damm tànk bi toj bët ba tëral ko naroon ko rendi daa rëcc xool leen deret bi nii la ko waaj def ca kër ga dóor ba muy waaj a dee
dóor ba muy waaj a dee ma indil leen leneen nii la ko waaj a def Adji Sarr moo ko ne da nga fi jóg xool leen waa ji da ko doon rendi da ko doon rendi gis ngeen waa ji da ko doon rendi waa ji nii la def kii mooy 4e femme bi nii la bu mu ne Adji Sarr mi moo ma woo yow nan ngay takkee Adji Sarr rek nangam ak nangam waa ji nag ne da koy rey sax léegi aji bu ma nee ma rey la nii la ko aji nii la def Adji Sarr Serigne Thiaw nii la def wuj Adji Sarr ba avant mu koo fase dóor ko dóor ba damm tànk ba xoola bët ba la toj li certificat médical bët ba la toj bët ba tëral nar koo rendi damm tànk ba ñu demati ci beneen mu damm tànk ba voilà tagal leen lépp certificat médical yeeg da ko doon rey de non Adji Sarr dëmm la dëmm fu mu dugg taal ko fu mu dugg xool leen xam nga tànk ndaw sax ca hôpital ba la mujj mu damm tànk ba tëral rendi bëggoon ko rendi daggate ko toj bët ba damm tànk ba jamate ko toj oto bu mu ko mayoon ba mu tojotoo mu sotti ci essence taal ko waa ji ànd ak ay ngandam maami ponkalum nit ñu dem seen yoon ne ko boo tuddee sama du ma rendi sa ndey fase naa la Adji Sarr avancé donc à la place de 5e kii tëb na mooy ki ma leen di woon nii tëb na donc Adji Sarr mujjee doon 4e kii plainte yeeg lépp a ngi nii këyitu affaire yaa ngi parce que affaire bi foog ma defee ko live fële quoi foog ma defee ko live kii mooy jabar kii mooy ku njëkk Adji Sarr njëkk a yëkkati ñu ngi nii kii lañ doon waaj a rendi moom ngeen gis moom laa leen woon nii moom lañ doon waaj a rendi moom la Serigne Thiaw doon waaj a rendi ndax takk Adji Sarr kese Adji Sarr dugg cib kër dugg cib dëkk taal dëkk ba dem ca mariage kër taal ko bëggoon rey ay wujjëm reylu ay wujjëm tuuti mu dee mais nag waa jooju moom xool leen nu mu doon def ndaw si ki da ko doon rendi xool leen da ko doon rendi voilà ak donc Adji Sarr puis bët bi la këyitu bët bi ak yeneen am na yeneen ñu ma yor parce que lii à la dernière minute laa ko envoyé ci sama WhatsApp bi donc mais damm tànk bi voilà ci kër gu Adji Sarr dugg kese ay tànk damm fa ay bët damm fa ay bët toj fa ay nararay nit Serigne Thiaw moo def li mooy jëkkëru Adji Sarr ki takk Adji Sarr nii moo jël tel numéro jabaram yépp jox ko Adji Sarr di woo benn par benn di leen saagaay nday ne leen dama effacé wul da ngay effacé wul noonu ñu effacé Adji Sarr effacé kii jëkkër ji dem taal oto taal jël toj oto bi ba mu tojotoo ànd ak ñaari ponkal ñu génn ci oto ñu toj oto ndaw si ba mu tojotoo sotti ci essence taal ay borom dooleel nañ nañu nee naa leen bras droit Macky Sall nee naa leen prête non Macky Sall ko musul tëdd ci kaso bi foo kooku yóbbu justice yóbbu nañ ko justice ba tàyyi musul tëdd xamul sax nu ñuy tëddee ci kaso taxaw na ñaari yoon justice musul tëdd ci kaso 6 mois de prison ferme mu dem yoonam Serigne Thiaw opérateur économique la opérateur économique prête non Macky Sall paa la mag la bokk ci dignitaire caw-cawee nii laay mafia yi muy def ak yooyu ñu tëj ko ci kaso yi mu changé dindi ci turam tudd Serigne Thiaw am na tur mu dindi tur bi des bàyyi fa Serigne Thiaw changé lépp mu changé ko pour mun a rombaat jaar ci aéroport yor passeport ba di dem ak di ñëw lii lépp ci jamono yi Macky Sall la dara musul dugg ci xamu sax nu ñuy duggee ci kaso mu pare Adji Sarr demati comme 5 yi 4 Adji Sarr doon 4e mu dem ci 3e jabar ja kii 4e ba Adji Sarr effacé na ko 3e jabar ja woote menacé ko wax ko ne ko soit nga dem wala ma jële la fi sa jëkkër moom maa ko moom te si samay waaw lay dox ak si samay déet Serigne Thiaw fase ko fase kum fa bàyyi mooy koo xam ni
moom mooy premier jabaru Serigne Thiaw kooku mag la maire kooku mun naa jur Adji Sarr yor ay doom yu ponkal kooku la fa Adji Sarr bàyyi. 5e mu daane 4e ba moom lañ 4e bi la ñu doon waaj a rey nii ñuy waxati mu daane 3e ba seey mu daane 2e ba seey Adji Sarr mooy 2e femme nii la jógee de 5e place à 2e place taal kër ga boyal kër ga ñi naroon rey jabar ya ñi naroon rey ñoom fa fekk ñi gis ngeen photo yu ma leen woon naroon leen rendi idi nañ def beneen laay bu gën a intéressant parce que j'ai pas les yu ma war a génne lépp ak audio yu ma war a teg yëpp du xajul fii lii lépp ay audio la lii lépp ay audio yi xoolal idi lii lépp ay audio la lii lépp ay audio la ok man maa bëggul wax rek. dëggal waa ji. waaw yu bari bëgguma ko wax quoi moom boo ci mënee wax ak moom daal mu di jënd sama xaalis jox ma ko ma tourné paase. léegi nag gis nga lii ñii nii gang association de malfaiteurs la woon booy bi yi ngeen xam ngeen ko booy bi moom duma sax tudd turam apprenti tailleur la bu dëkk Mbàkke jom mi jaaxle Mbàkke dëgër mu ne ko fa ñukk ñëw dugg ci see bi Ndakaaru taxawaalu rek ngay dégg booy ba gi ci plateau yi di wax apprenti Abdou Nguer apprenti tailleur la ca Mbàkke apprenti laa la wax de mu ne fa ñukku tailleur apprenti bu ñuy yónni damal ñëw ne ko fa ñukk dugg Ndakaaru doon benn boy town nekk ci rajo yeeg télé waaj modaas furaas sàcc cagaju xubidaas noonu lay liggéey dóor 10 millions clé 10 millions nangam fii xaalis lay réclamé ma ngay réclamé xaalis bu nekk nii xaalis la lay réclamé. vraiment su ma la waxalee dëgg billahi wallahi wa xëyuñu gontuñu liggéeyuñu goruñu yattuñu Ndakaar lañ toog am appartement dem Kodas Modas Sen TV nii di encaissé ay 10 millions Kodas ak luñ ci encaissé ci xaalis kenn xamul lu mu toll 10 millions clé 10 millions dafa dóor benn waay nekk woowaa ji ci Kodas ñoom seen biir la rek ay konaas lañ ay caga yu xubidaas lañ ay biccaas lañ yu dajaloo mu ne waa ji dama am na benn waay buy jaay YouTube 10 millions léegi pour mu ubbi ko mu def ko télé pour Kodas am télé waaja dof ki le jël 10 millions jox Abdou Ras bu apprenti tailleur ca Mbàkke Abdou Ras booy Common Town bu Dakar bu saf-sàpp lekk xaalis ba léegi Kodas ak télé boobu am lekk ko léegi nag waa ji jox ko 4 millions mu encaissé dóor di dàqante yeneen yi léegi bëgg a gëm la waa ji ne kële jox na ma site bi mais léegi munu ma nangul ubbi site bi tant que joxuma ko le reste loolu lay toppee waa ji nii. mere boo ko mere benn mere naa ko fukk li may wax nag doo ko comprendre. ay François Hélène Gaye ñaar gang boobu nag gang boobu dañuy doxaanante di tëddante di sàccante di fenante di laalante loolu mooy Kodas ba gis nga ba ñu ñamantee ba seen biir fenante sàccante takkante même si Serigne Gueye ca Kodas ga la takkee Adji Sarr ca Kodas ga daal ay konaas lañ caga bi caas ñu dajaloo foofu di takkante di fenante di ñamante dégg lépp nga fa nag nga dégg kii ñam na François Hélène Gaye kenn mooy François xanaa amul jëkkër ñu ne non xaalisam la doon lekk nga dégg ni Abdou Ras lekk na kële 10 millions kele baa ngi maanaam ay gàngooru dëmm yu dajaloo la woon di lekkante ñamante laalante tëdd di nalaw bu yeewoo génn sonko slip sonko pantalon sonko slip sonko nangam sonko ñu di enquête di kese nii ñu nekk di lekkante mooy François Hélène Gaye ak Adji Sarr ak ndaw se mati 3 pom ak ñu Abdou Ras apprenti tailleur ca Mbàkke nii la ñuy doxale nii mais dinañ gën a ñëw ci live bi su doon keneen la ak ni may ñàkkale fayda ni ma koy woo muy bañ a jël ma koy envoyé message muy bii di noppi yàlla xam na ni mënoon naa ko dem ni ko aale def wala ma woo la jël aji dugal ko ci appel bi mais yooyu yëpp du ma ko def dañuy santaase bu guddee dinaa la woo ma dugal aji ci appel bi ngeen waxtaan incha allahu rabbi bu guddee naa la woo
di nga coupé de di nga coupé sa téléphone de yow yaay doomu xaraam dëgg yaay imbécile yow yaay doomu xaj yaay imbécile Adji Sarr ngay takk yow yaay kat yow lu ma la bëgg a wax xeeb ko yow yaay ñàkk ngor yow rusoo sa doom yi koo xamante ne adduna bi yëpp wàcc nañ ko bu tee nag moo tax. kii mooy ndaw suñu rëcc ñu waroon rey ndaw suñu waroon rey ren di damm tànk ba toj bët ba mooy wax ni naa Adji Sarr ngay takk xaw wala ca konaas ga la de ca konaas waaw vidange force ga ñoom ne ñu ngi ni laalante takkante fenante dóorante kese dóorante ci xaalis dóorante ñu ngi ni voilà. alxuraanu karim duul nga ndax vidéo yëpp man yoruma benn vidéo yëpp yónnee naa ko seen vidéo yëpp laa jël naa lépp yónnee naa ko samay mag ñu nga Angleterre ba danga may rey noonu ci erreur rek defal lu la yebalal ku la neex même buñ ma reyee affaire bi dina génn ndax samay mag lu ma dal barke alxuraan dina génn waaw mais nag doomu xaraam amoo lenn looy def bu ma neexoon mel ni yow damay jël lépp tasaare ko ci àdduna bi mais duma ko def dinaa génn Sénégal bu ma génnee Sénégal dinaa kattandey lépp ci internet bi yow sa lépp dina feeñ ak Adji Sarr lépp dinaa ko génnee lépp li ma yor lépp dinaa ko génnee waaw. donc kii moom ndeysaan victime la Adji Sarr ko fa jëlee tuuti ñu rey ko yàlla ko sauvé waaw yëpp nag ca kodaas gala nga xam rek donc ñii nag il faut Sonko traqué leen il faut Sonko traqué ñii dañoo sonaloon ne ñii fenalaate sosalaate doxaanante seen biir laalante ñamante dóorante naxante sàccante ñu takkante seen biir ca yëpp ca konaas ga la yëpp ca konaas ga ñu am ay bàjjan ñun gars yi sonaloon nañ fi de bàjjanu Adji Sarr yi tantay Adji Sarr ya umpaañu Adji Sarr ya tonton Adji Sarr ya ñi ku nekk ñi naan tanta yaa ngi nii bàjjan yaa ngi nii mais ana bàjjan ya xanaa dañoo faatu ñii ñëpp dañ leen war a génne ñii ñëpp dañ leen war a génne bàjjanu Adji Sarr ya ana nijaay Adji tonton Adji Sarr ya ana tonton xawma lan tonton Simon xawma tonton bàjjan nangam umpaañ yaag yooyu anañu ñi pour ñoom ñii dañuy daw nii pour ñoom rëcc nañ nii ñàkk classe dem dugal ma ci ay détails xawma kan ba Abdou Nguer ci àdduna xawma kuy Abdou Nguer waaye jëf jii nii barke alxuraanu karim ne du ma def lu bàyyi naa la ak yàlla na ma yàlla àtte ak yow. donc daal intention moo ci amoon mooy xamal leen ne Adji Sarr moom waa kodaas ga ca ñamante ga ca laalante ga ca takkante ga takkante nañ ñamante nañ dóorante nañ ay xaalis ñii am 10 millions ñii 15 ñii dóor kii ñii dóor kee gàngoor mafia lañ woon gàngoor mafia donc ñii ñoo newoon ci ginnaaw Adji Sarr ñii ñoo nekkoon ci ginnaaw Adji mafia partout lépp nga fa woon ñii ñoo newoon ci réew ma di ko lëmbe Macky Sall dof bi di rey rek di rey ay gor di rey ak tiiñalaate ñii nekk seen groupe ñoom di ñamante ka fenante tonton Adji Sarr yi bàjjanu Adji Sarr yi tantay Adji Sarr yi ku nekk génn maay tantam maay bàjjanam maa bokk yaayam mu ci peccor goom wana ñoom ñëpp anañu tey nee nañ yoo dugg nañ seen pax toog pour ñoom fàtte nañ leen de d'accord ñoom ñëpp kañe dugg nañ seen pax yi toog ñoom ñëpp da ko dugg luñ sàcc lépp ñu ak luñ lekk lépp ñoom ñu bëgg noppi ne salaw ñun nañ mel ni ñu leen fàtte rek jeu de cache-cache la nit ñi jaay ni kañe lañ fi yàq yëpp duggaat nañ seen pax ñoom ñëpp toog voilà d'accord Aïcha may wax xawma nu mu tudd xawma Abdou Nguer naa man Adji loo ko wax tooñ nga ko adduna bi bés bu yeggee takk yow kii moo kattan yow li muy wër di wax yëpp yow amoo kenn koy takk ku dul takk suuf ku dul Adji Sarr caga amoo koy takk ku dul caga yow yaa dëgg sa ndey yow lii nii li ngeen def ci adduna bi yëpp lépp li ma yor lépp dina génn bu dee moo tax ngay fi mu toll nekkatoo ci jàmm nekkatoo ci salaam procureur bu ñu la tëjee 6 mois ferme si nan ngeen nekkee ñu tëj la def li nga def yàq sama bët yàq sama tànk yàq sama àdduna yàq sama alal yàq sama lépp ba pare di wër di ci àdduna man musuma man dama mel damay génn ci sama àdduna fu ñu la taxawal atte bu ñu la tëjee seen 6 mois ferme bocc la nga dem nga yóbbu samay alal yóbbu samay takkaay yóbbu sama lépp barke alxuraanu karim génn naa mooy sa àdduna seen àdduna sax yàqu na parce que yow ak APR yéen ñëpp waxuma la Adji Sarr ak yow rek waxuma la vidéo yi nga xuma ko maa la ko envoyé maa tey mu ngi ci man gis nga ni ma la ko yónnee noonu laa ko yónnee samay mag yëpp. donc kooku dignitaire APR la nee naa leen prête-nom Macky Sall la ay milliards leen jox ñoom daal jigéen ñi ñooy pétasse ya góor yi di konaas ya
ñu nekk nag gàngooru moo tax ma ne ko association des prostituées de la république APR loolu lay signifié gis nga ni prostituées yi association des prostituées de la république A bi mooy association des P bi mooy prostituée R bi mooy république association des prostituées de la république ay caga bordel yu dajaloo fenkat sosalante sàccante naxante dóorante ñamante kese association des prostituées de la république mooy APR ay prostituées yu dajaloo lañ di takkante ka ñamante seen biir ak takk Adji Sarr kii ñam ko jox kee ñam Françoise ñeena audio yi sax am na ci waaye yow Françoise kii du ko ñam kii ñam ko te am na jëkkër na ko naan noo jëkkër tubaab la bagage yi baaxul lu ne nga ci dégg lu ne matib 3 pommes jóge fee waaye yéen da ngeen defee waaye yow man yow 10 millions ya 7 millions ya ñoom ñëpp nag làqutu nañ comme kaña ne ne salaw yow pour ñoom ñun fàtte nañ leen d'accord ñu dem waa Kodas ay waay Kodas waay parce que su ma lay woo doo mën a. waa déggal fii aji waxul kenn na ko dimbali. déggal nangu faale su ma lay envoyé message doo ko nangu lire. wala boo ko apprenti tailleur baa ngi man nag sama xaalis dama ko soxla. apprenti tailleur la de barke Rasulullah Mbàkke la ne woon apprenti tailleur bu journée 100 francs journée 200 muy xotti rek di teg tiisi ñukkul la fa def Mbàkke bàyyi Mbàkke Bawol daw apprenti ñëw Ndakaaru bugaan xaj bu dee bi jox ko télé ba booy bi toog di wax rek ci Sénégal bañ na ko ba amoo ci man confiance ba xaalis bi Tafa Njaay nga ko doon yónnee kon yónneewaat ko xaalis bi ma defal ko décharge nga jël say décharge booy toppi aale nga topp ko man sama xaalis dama ko soxla parce que yow yaa jëloon garantie bi voilà expliqué naa la histoire bi de dañoo dem dóor benn waay bu ne ca Kodas ab dof bu Abdou Nguer ne ko am na télé dañoo bëgg ubbi télé Konas léegi am na ko yor benn site YouTube boo xam ne da ko jaay 10 millions Abdou Nguer de woo waa ji ne ko ok léegi nañ ko gérer Abdou Nguer ne ko xam naa copain ba kooku copain boobu noonu dóoranteeg Abdou Nguer mu jël 4 millions joxe mu des 6 millions ya Abdou Nguer di ko menacé naan ko yaa jël engagement ya jox ma 6 millions yi boobu lekk na 4 ya moo ma ko waaja ba nii site ba amul waa ji nee na gisuma site jotuma site laaluma site lekk nañ samay 10 millions non comme nag Kodas ga la nañ lekkante rek ay dëmm lañ moom de toute façon amatu fi loolu la ngay toppee envoyé message doo ko nangu lire waa ji lay napp nii de doo nangu tontu man nag sama xaalis dama ko soxla ban xaalis jëla sama xaalis nga jox ma ko bañ na ko ba amoo ci man confiance ba xaalis bi Tafa Njaay nga ko doon yónnee kon yónneewaat ko xaalis bi ma defal ko décharge nga jël say décharge booy toppi aale nga topp ko mais man sama xaalis dama ko soxla parce que yow yaa jëloon garantie bi voilà wax naa la nag ci njëkk ak teraanga jox ma sama xaalis dama ko soxla. yow xamul ma neex ci yow jox ma sama xaalis mel ni ku ko jox xaalis jox ma sama xaalis mel ni ku ko jox xaalis joxu ko xaalis de amul lu mu lekk. waa ji la wax waa ji ne ko waa ok joxe 4 millions ñu dóor mu war des 6 millions mi ngi koy wax jox ma sama xaalis mel ni ku moom xaalis bi jox ma sama xaalis jox ma sama xaalis mel ni ku ko lebal. Macky Sall lay xaj lii lépp Macky Sall la ñu ko fi indil cey Macky Sall sañ àq rek bu ko dalee du dund ñaari at après lii góob Macky Sall dina dund ñaari at sañ àq bu ko dalee ay dëmm yi Macky Sall indil ñu fi ay xaj yi dee yi Macky Sall indil ñu ay tët yàlla na ko sañ àq dal waaye. waaw am na loo xam ne nag soo bëgguma ci ànd ak kenn parce que man nit képp ku may àndal ci dëgg laay ànd ak yow business nag business la ba ma la dugalee ci business nga jëflanteeg aale tàgguwuma la nga ca def yëpp tàgguwuma kon man nag li ma sekk ak aale la ma sekk ak aale mooy sama xaalis bi nga xam ne business moo ñu boole woon nga taxaw dox sama digganteeg moom ne ma dinaa la fay xaalis boobu laa soxla waaw damaa bëgg na nga jox ma ko ñu tàggoo ci jàmm ak salaam ñu bañati sekk dara parce que am na loo xam ne man xajuma ci man du néewul kenn demal ñaanal ma ndimbal. dégg nga nii. voilà ñun nag dañ. donc audio yëpp a ngi fi lépp a ngi fi de toute façon xam naa ne Idi moom affaire bi intéressé na ko nee na ma il faut nga aale ca kii ba la bokk ci ñoom la bokk aale ca bu la li ca aale ca Kodas ga la bokk de am na aaleeg Moodu Puya mbay donde borom ñetti xuur ya bii tànk bi toog bii taxaw bii di napp xuur lépp a nga fa bu nuuru buuj bu jaljalaanoo bu tojtayaanoo xuur yu toj lépp nga fa waa Kodas la bu leen lijjanti boobu fay dugg di dee
boo fay dugg ñu lekk la ay dëmm fa nekk yu toog ay mati 4 pommes yu nëpp ay Françoise Hélène bu déquince borom silib yaag borom caleçon yaag lépp fu ba bul fa dugg sax bul fa yow dugg man ci buntu bi laa toog nii de ci buntu bi laa toog di ramasser rek di teg mais dugg boo fay dugg boo soobu boo fa duggee di nga fa fekk Adji Sarr boo soobee ne mes te boo demee di nga des gisuma ku fa dugg génn ñu fa dugg ñii dee nañ ñii sànku nañ ñii yàqu nañ ñii torox nañ ku fa dugg boo dee jigéen tëddee nañ la boo dee góor sàcc nga fenkat nga rambaaj yàqkat wutkat di yàq der foofu ko fa dugg torox kenn dugg fa yàlla baaxal la ñoom bul fa lijjanti waa ONAS la du codage ONAS les CONAS mi ngi noonu les bitas et les pétas bul fa sax dugg boo soobee ne mes te boo demee sa baay ñàkkal ak sa yaay bul sax lijjanti kuy aaleeg kuy moodu puy bàyyi la noonu rek kay bàyyi la noonu rek bàyyi foofu moom bul fa sax dugg donc voilà donc fi laa yemale mbir yi donc